yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba tey ci saxaaba yu tedd yooyu ridwanullahi alayhim ajmain tey ñu ngi ñëw ak yéen ci saxaabi yu boo xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gën a bëgg ci biir saxaaba yi ginnaaw baayam maanaam yonent bi dafa bëgg baayam lool waaye ginnaaw ba baayam génne àdduna moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a bëgg moom mooy saxaabi bi nga xamante ne yonent bi jiital na ko ci ay xare fekk amul sax 20 ans ndax ba yonent bi di génn àdduna moo ngi am 20 ans kese moo ngi juddoo ci lislaam sosoo ci lislaam nampee ci lislaam kooku mooy kan Usaama ibnu Zayd ibnu al-Xaaris Usaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko dàkkantalee ki ma gën a bëgg ci nit ñi ginnaaw baayam moo ngi gane àdduna 7 ans njëkk gàddaay gi radiyallahu anhu papaam mooy Zayd ibnu Xaarisata ñëpp xam nañ ni Zayd meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom moo nekkoon kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon mindaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na ci mbooloo mu ne yéen nit ñi xam ngeen ne Zayd mii tey sama doom la ñu fàttaliku ne nit ku ñuul la moom Zayd waaye ni mu meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jege ko yonent bi dem na ba di ko woowee ne doomam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daf may donn ma koy donn loolu nag njëkk yàlla di araamal adoptation nga adopté nit ki ba mu mel ni sa doom la moo tax yàlla wax ne uduuhum li abaihim huwa aqsatu inda allah fa in lam taalamu abaahum fa ixwanukum fi ddiini wa mawalikum dee leen woowee seeni bàyyi bu ngeen xamul seeni bàyyi ngeen woowee leen ni mawlaa lañ koy tuddee du doomam directement moom Usaama radiyallahu anhu waajuram bu jigéen moo ngi tudd Ummu Ayman bés ñëw na Seydina Umar te li may wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiital na ko ci xare boo xamante ni Aboubacar ak Umar ñu ngi ci ba xawoon am sax ay wax ci biir saxaaba yi yonent bi taxaw ci kaw mimbar ne leen xam leen ne Usaama mii ngeen di wax moom mooy ki ëpp cër ci sama xol subhaanallah mooy ki ëpp cër ci sama xol ginnaaw baayam mu ne te njortu naa mu nekk ki gën a baax ci seen biir ba tey nañu fàttaliku nit ku ñuul la radiyallahu anhu waaye yàgg na yàlla di def sirroom ci nit ñu ñuul ñi Seydina Omar ñu jóge ko ci benn xare muy séddale màng biñ fa am mu jël doomam Abdullahi jox ko benn paar jël Zayd jox ko ñaari paar te Seydina Omar dafa bëril di jox plus de part ci koo xamante ni moom moo gën ci moroomam moo ko gën ci place maanaam ci wàccuwaay Abdullahi fiiraange daf ko xaw a jàpp tuuti ci mën na nekk ci ñaari côté mooy dafa bëgg di bokk toujours ci ñi raw waaye tamit mu ngi posé wu ay question comprendre mu ne bàyyam lan moo tax nga gënale Usaama ci sama kaw Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu al-Faruq ne ko kii nii moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a bëgg ko yow te baayam la yonent bi gën a bëgg sa baay maanaam xamal yow Abdullahi kii nii papaam moo gënal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ka sa papa man mii di Umar maanaam Zayd la yonent bi gën a bëgg ko Umar Usaama la yonent bi gën a bëgg ko Abdullah ibn Umar mu tontoo ko noonu pour won ko importance bi Usaama am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam histoire am dafa yaatu lool waaye nañu xam ne bokk na ci li tax mu am place boobu noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dëggoom ak nangoo liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam déedéet radiyallahu anhu waaye dañuy jàngee ci mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ci dëgg lay tegu Usaama yàlla daf ko mës a nattoo mu dem ci benn xare boo xam ne moom moo ko jiite woon ba mu demee ba ñu gañee armée bi am ci koo xamante ne dafa nekk di daw mu dab ko ba mu ko dabee rek kooku gersu ne laa ilaha illa allah rek Usaama ray ko mu ñëw di nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeex bi nu mu demee woon yonent bi ne ko kaay jege si ma nga nettali ma nu mu demee ba mu ko nettalee lii rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko ne waylaka yaa Usaama mu ne ko toskare ñeel na la yow Usaama gis nga yonent bi lu mu koy bëgg yëpp laamahu yaa daf ko yedd ne ko toskare ñeel na la naka ngay def ak laa ilaha illa allah mu ne yonent bi daf kaa waxoon rek pour mu mucc mu ne ko hal laa shaqaqta qalba est ce que da ngaa ubbi xol bi ba xam ndax dëggu na ci li muy wax wala xotti woo xol bi ba ciy xam kon gis nga yàlla wax na ci alquran mu ne wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta muminan waroo leen wax sax képp ku leen di wax assalaamu aleykum sax waroo leen ko wax ne du jullit waxuma raak ku wax laa ilaha illa allah xoole yonent bi kanam gi ñàng na ci jëfu Usaama bi ni yedd na Usaama ak lu mu koy bëgg yëpp
mais Usaama mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañut di ma wax naan naka ngay def ak laa ilaha illallah suba yawmal qiyaama naka ngay def ak laa ilaha illallah waaji suba yawmal qiyaama ba Usaama ne aka neexoon fekk dugguma woon ci lislaam njëkk Yonent bi di wax lii ba ma mën a tuub ci saxaa boobu noonu. loolu moo ko topp wax ji nekk ci moom dars bu am solo leçon bu am solo ba tax na ba diggante Ali ak Muawiya xajamee moom nangu wuta fara kenn ànd ak ne leeralal na ñëpp ne Ali la gën a bëgg Ali la àndal waaye ànd ak loolu nee na moom mënta xeex ak kenn ku wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. kon loolu nañ ko jàngee ci Usaama mooy jullit ñi nañu bëggante nañu fonkante nañu wormalante nañu wegante ak lu mënti dox ci seen diggante ci ay wuute baatu laa ilaha illallah bu feesul sa bët ci sa moroom amul dara lu mën a fees ci sa bët. te lii ni dars bu rëy la boo xamante ne Usaama moo ñu ko jàngal bàyyeekoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon jarul ñuy sori ci histoire am nañu wax ne rek mooy ki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bëgg ginnaaw baayam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci luy wane ne ni mu bëggee woon Usaama dafa doon wax Fatima ak Usaama mu ne Fatima bintu Muhammad wa Usaama ibnu Zayd jël leen ci sama alal lu leen neex mu ne waaye xam leen ne suba yawmal qiyaama mënuma leen jëriñ dara kanamu yàlla bu ngeen jëful bu fa kenn di ñëw naan samay jëf yéen ngeen naan ñu nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk du leen jëriñ dara. loolu ba tey leçon la bu ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee à travers Yonent bi doomu diw sëtu diw dégg nga kii mooy maamam kii amul benn njëriñ. tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun. yàlla nee na ñi ngeen di ndamoo di leen puukare woo xeet lañ yoo xamante ne passé nañ jëf nañ seeni jëf ci lañ leen di atte yéen itam jëf leen seeni jëf ci seeni jëf lañ leen di atte luñ leen laaj mukk seen maam yi naka lañ nekkee woon. loolu na ci ñëpp bàyyi xel. loolu nag dàkkante wut ak mbëggeel bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ci Aboubacar waaye Aboubacar li ko may li mu am yëpp mooy mbëggeelam moom ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wut li ko Yonent bi bëgg en retour. waaye Usaama bëgg na Yonent bi bëgg na ko dégg nga papaam Zayd bëgg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg na ko ridwanullahi alayhim ajmain. moo ngi génn àdduna 54 ans après hijra kon ça veut dire que moom ba muy génn àdduna moo ngi amoon 61 ans moo ngi génn àdduna ñu ngi ko suul Madinatul Munawwara radiyallahu anhu.